ne sénégalais gis nañ xew bu neex bi nga xamante ne moom la doon dund mook jabaram naka nga gisee mariage yu sa frère Alioune Seck. waaw xam nga xale takk xale. xam nga xale takk xale sëy rek fa war a am. te sëyu xale mag ñi war nañu see génn. sëyu xale dafa metti mais sama sëy di sëy keneen ak keneen sëy yombut man mii léegi xam naa sëy. te dugg naa ci néegu sëy xam naa luy sëy. sëy yombut. Alioune ko takk Alioune ko baax la. ku am yërmande la ku gore la ki mu takk xaw ma ko gis naa gis benn yoon seen kër. mais li ma gis comportement am jigéen bu baax la te jigéen bu baax day neex a takk. jigéen bu dalee day neex a takk. jigéen bu amee yërmande day neex a takk jigéen bu ne dafay am yërmande ci ki muy nekkal. si yërëm ko jox ko ci sagar ko loolu laa koy conseillé xam moom li mu doon xam moom mooy kan bu ko defee sëy dina yàgg. waaw di bàyyi waxi nit ñi moom déglu kenn parce que xale la sëy yombut surtout ay sëyu xale. nag ku ne tere keneen ki. waaye jigéen dëgg day xam ne jigéen day xam ne góor mooy kilifaam lu mu ndaw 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 mooy kilifaam. mu xam ne Alioune kilifaam la nga xam ne day sëy nga xam ne sëy yombul li ma koy conseillé mooy loolu sëy moom sëy moo demee noonu sëyu xale. surtout maa jamono yi nga xam ne sëy internet yee koy takk internet yee koy tas. nañu ñaan yàlla ba ak sama sëy ak sëyam yàlla bu ko internet tas. yàlla bu ko internet yàq yàlla bu ko internet indi ay coow parce que sëy boo xam ne ñun ay star lañ yàlla moo def loolu ci ñun ay xale la yoo xam nit ñi xam nañ ñoo star su ma ko déggee nit ñi dañ ñoo xam suñu sëy du yomb di nga ci dégg commentaire bu ne di nga ci dégg lu ne wax ju ne dina génn ci àddina waaye yow mii nit yaay bravo xam ne wax ji ñëw yaa suñu borom moo la jagleel loolu ngeen gën a góorgóorlu ak man ma gën a góorgóorlu sama sëy parce que li mooy ak conseil Alioune lay conseil sama bopp li may conseil jabaram lay conseil sama jabaram nañu góorgóorlu xam ne sëy yombul surtout booy xëy booy sëy di xew man damaa xew Alioune suñu borom def na ko mu xew waaye man ku ne xam ne damaa xew yàlla moo def loolu sëy du yomb sëy ku jigéen kay muñ xam ni daa war a muñ xam ne ku jigéen ki sëy ki muy sëyal moo tax suñu borom moo def loolu ci turam dañu xam ne sëy du caaxaan sëy du man xam naa sëy du caaxaan dugg naa ci néegu sëy xam naa luy sëy naka rek li nekk du ay caaxaan la sëy dëggantaan njaay sëy benn sëy neexul ci àddina nañu wax benn amul bu sëy muy mu mag beeg bu xale beeg bu meer beeg bu diset beeg bu xar beeg bu muus beeg bu gaynde beeg buñ tekkee ba xam sëyu gaynde sax day métti surtout sëyu nit ak nit sëy yombul yal na ne yàlla defal jàmm yàlla defal sutura ñu am ci njaboot di barkeel yàlla defal xéewal ak mujj gu rafet ak mujj gu rafet wasalaam bi nga xamante ne keroog sénégalais yëpp dañu ko gis muy taxawaayu baay ci doom keroog mu taxawee ko ci digganteem ak rakam bi mu bokkal ndey ak baay